téléspectateur SENactu 44 yëpp maa ngi leen di nuyu Thioro maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama doomu baay bi nga àndal caméraman bi di leen dalal fii si Dalifort man maa ngi tudd Thierno Seydou Nourou Fall ñu gën ma xam si Thierno Fall ma nekk candidat Yewwi Askan Wi fii si commune Dalifort. waaye Thierno Fall benn ndaw la bu juddoo si dëkk bi màggee si dëkk bi yaroo si dëkk bi jàngoo si dëkk bi jàngee si dëkk bi jaar école primaire Dalifort jaar sem Dalifort dem lycée LPA yàlla dogal nag si lu ñu gënoon xamee nag moo nekkoon milieu sportif bi parce que ñun suñu ndaw yëpp si milieu sportif bi la ñu gën a xamee gée nañ fi cadet gée fi soñoo jël ay coupe waaye nekkoon tamit nitu daayra màggee si daayra yi tamit xamee lu bari ba ñu yàlla di dogal en 2010 2009 2010 si la ma yàlla booleeg Idrissa Diallo ba ma xam ko ba ma dugal ma si politique ñu ànd di politique ma koy ziare au passage di ko ñaanal yàlla yéem ko di xare ko àjjana mooy le maire Idrissa Diallo moom tey lu ñu am si politique rek nu ñu mel si politique rek moom moo ñu ko defal donc daal en résumé daal Thierno Fall ngi noonu Dalifort nag moom fii mooy sama dëkk man fii laa xam fii laa yaroo fii laa màggee fii laa defee lépp. politique bi moom sama famille moom ñu si doon politique moom bariwul yenn bari yi quoi par rapport ak ñeneen yi waaye man xam nga dama nekkoon acteur communautaire nekk président association yàgg jiite nag yàlla moom may na ma loolu jiite naa structure yu bari tey boo lu mel ni tey Dalifort boo jëlee santé bi je suis le secrétaire exécutif maa jiite santé bi au niveau de Dalifort di ci béy sama waar tey boo jëlee lu mel ni CGE bi école comité de gestion école Dalifort bi maa nekk le trésorier général tey nekk président commission jeunesse sport loisir si au niveau de la conseil municipal bi waaye aussi jiite kii association des jeunes unis de Dalifort donc am na lu bëri lu ma jiite loolu moo taxoon ba pare yoroon fi ay centre yoroon fi ay équipe cadet loolu moo taxoon Idi xam ma yàgg dox si développement loolu rek lañ ma xamee développement si Dalifort rek yëngu-yëngute setal programme yàlla dogal Idi ñu xamante ba mu expliqué projet man lii laa bëgg kat pour doxal Dalifort ma ne ko dinaa la si jàppale ndax man lépp li nga xam ne day doxal Dalifort rek man loolu mooy sama intérêt. soo gisee coalition Yewwi Askan Wi gën ma tànn l'ancien maire le défunt maire Idrissa Diallo dafa am fu mu jëloon Dalifort fu mu fekk Dalifort jëlee ko fa am fu mu ko yemale waroon ko yeggali yàlla dogal lu muy dogal donc ñun bu ñu ñëwee lu ñu njëkk a def rek mooy projet bu fu mu yemoon mooy ñu jël ko yeggale ko incha allah pour mu nekk mbégte waa Dalifort parce que yéene bu mu amoon mu ba dafa benn plan bu ñuy wax plan de développement communal. Dalifort def ko commune bu attractive commune ba nga xamante ne képp koo gis rek dañ ciy sawar a ñëw ba tey jii amoon na benn programme bu nga xamante ne mooy chaque année war naa mën a planter 1000 arbres parce que defar nañ tali karo yi ba pare lan la léegi ñu tëdd suñu commune donc bu yàlla dogalee mu gaañu beneen maire bi ñëw fi mu maire bi joxee ñu neexuñu te gis nañ ne jamono toll nii maire bi kenn xam lu ñu loolu suñu programme na bokk suñu bu ñëwee maire bi dañ njëkk a defar parce que administration balaa nga def dara dafa war a am administration forte bi nga xamante ne képp ku ko gis rek bu ñëwee rek da lay naw mais tey suñuy mairie bi boo fa demee da ngay jommi par rapport ak Idrissa Diallo donc ñun bu ñëwee loolu yi njëkk a defar mais aussi sur les 9 domaines de compétence yi nga xam ne bokk na si lu ñu jëm sport éducation santé waaw ñun suñu priorité dafa bokk si li ñuy wax santé ndax man mi santé bi laa jiite balaa nga wax dara nga am wér-gu-yaram balaa nga wax dara nga am wér-gu-yaram d'abord ndax ku amul wér-gu-yaram mënoo wax da ngay jàngi mënoo tal football mënoo tal leneen donc si côté santé bi ñun lii nga xam ne mooy maternité Dalifort bi bëgg nañ ko ériger en centre de santé yokk ko gën ko yéegal lii di poste de santé bi mooy ñaari poste yu ñu am bëgg nañ ko gën a yaatal ba nga xam ne lépp li équipement yi nga xam ne soxla na ko dinañ leen ko jox waaye tamit chaque année dinañ leen doter ay équipement yi nga xam ne mooy comme médicament bi ndax lu leen jox ñun gis nañ ne baax na waaye ñun bu ñëwee dañ koy yokk ndax 3 millions lañ leen jox chaque année médicament par rapport ak population Dalifort ndaw na ndax yokku na léegi donc population bu mu nekk 20 000 25 000 3 millions lañ leen jox donc population baa ngi 35 000 37 000 kon ñun suñu projet bu ñu ñëwee li nga xam ne jëm si médicament war nañ ko yóbbu ba 4 millions ba 5 millions donc pour permettre population bi ñu gën a mën a am accès si garab yi nga xam ne ñoom la ñuy fajoo parce que lii di pharmacie poste de santé bi boo demee dafa jëndee dañ koy subventionné comprimé boobu dañ koy subventionné wala médicament boobu
par rapport ak jëndee si pharmacie bi nga xam ne privé la donc yooyu yëpp moo tax ñun ñu bëgg ko yokk seen subvention waaye aussi suñu infirmier yi fi ne ak suñu sage-femme yi fi ne dinañ leen jël defal leen formation high class yi nga xamante ne de telle sorte que seen niveau day gën a yokk ba nga xam ne képp kenn du mënati jóge Dalifort fii di dem feneen naan day faju ji waaye day ñëw nekk si suñu biir pour mun a fajoo fii en tout cas je profite tam si l'occasion pour féliciter leen remercier leen muy madame Gningue muy madame Ndoye ak madame Sagne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo ngi def liggéey bu am solo ak personnel sanitaire bi yëpp ñoo ngi def liggéey bu am solo ak ànd ak CDS bi ndax CDS bi man maa ko jiite donc santé bi xam naa si lu bari moo tax ñun santé dafa bokk suñu priorité boo si jógee da ngay def si éducation ndax mënoo wax dara sans éducation bi surtout man ndaw yi ndax le maire bi fi nekkoon mooy Idrissa Diallo chaque année da doon jëndal ndaw yi blouse pour que nga xam ne doo mun a ràññee benn doomu jàmbur ñëpp a yem niveau mais déjà maire bu bees bu mu ñëwee rek loolu la njëkk a xañ xale yi jël blouse yi xañ leen ko ba ren xale yi amaguñu blouse te pourtant voté woon nañ ko ci budget bi muy 12 millions donc lu tax mu xañ ko ndaw yi te chaque année xale yi dañ doon am blouse da ngay romb sax école Dalifort parce que compétence transférée la mooy ñaari école privée yi ñaari école primaire yi muy école primaire bu Dalifort Abou Diop ay école CFA donc ñaari ñoo yëpp kenn amagu si blouse loolu nag mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu ndax ay ndaw yi nga xam ne chaque année dañ doon xaar école ubbi rek ñu sol blouse seen morom yëpp ñoo ngi sol blouse ñoom soluñu blouse donc ñun loolu rafetluñu ko te éducation dañu compétence transférée la dañu ko dénk dañu ko jox te xaalis bi voté woon nañ ko ba pare donc ñun bu ñu ñëwaatee loolu dañ ko renouveler waat tegaat ko si yoon bi ba nga xam ne élèves dañ leen mën a defal ay blouse ñu koy sol waaye aussi li nga xam ne mooy lait à l'école ñun bëgg nañ chaque mercredi ñu am nañ ay partenaires ak ay entreprises yu fi ne dañuy am ak ñoom ay partenaires yaa xam ne chaque mercredi wala chaque semaine rek ñu fexe ba élèves yu nekk si école bi yëpp ñu mën a naan meew ndax peut-être des fois sax da ngay gis xale boo xam ne seen kër métti waaye ba nga xamante ne pour mu ñëw mu naan pour mu ndekk sax problème la ñun dañ ci am ay cas parce que maa ngi si CGE bi xam naa si ay problème yu bëri des fois ñu daje ay élèves yoo xam ne dañu ay problème donc ñun lait à l'école bi bëgg nañ ko andi au niveau de l'école primaire de Dalifort waaye aussi li nga xam ne tamit mooy suñu parentaires yi yàqu yi ak banc yi table banc école yi ñaari école yi dafa manque table banc wax nañ ko maire bu fi nekkoon mais ba léegi il tarde à le faire donc amul compétence yi école xamul peut-être dafa mel ni sax moom école nekkul priorité donc da ngay dem si école bi nga gis ay table banc yoo xam dafa manqué donc ñun bu ñu ñëwee dinañ yokk table banc yi ba nga xam ne di nekk lu mot sëkk ndax école élèves yi waruñu jàng di benn table benn classe bu nga xamante ne benn table banc ay 4 élèves di si nekk ay 3 élèves di si nekk loolu rafetluñ ko te mairie bi moom moo war a gérer moo war a jël en charge si loolu donc beneen tam mooy palanteer yi dem nañ fa gis nañ ko palanteer dafa yàqu buntu yi tam yu bëri dafa am problème def nañ image yi defoon nañ bilan ba envoyé ko waaye boobu ba léegi defu si dara donc ñun côté éducation bu ñëwee nañ si jàpp bu baax a baax parce que SEM Dalifort du compétence transférée mairie yoru ko waaye dinañ xool yan moyens la ñuy teg pour accompagner leen pour jàppale leen donc ñu bëri tamit ñoo ngi wax ñu am lycée et c'est normal war nañ mën a am lycée ñun ñoo ngi xool yan voies et moyens la ñu war a jaar ba nga xam ne même tey am na terrain yu fi nekk espace yu fi nekk yu bëri ay espace jàmbur lañ waaye war nañ mën a wut ay partenaires war nañ mën a wut ay relations ba terrain bu laajee sax ñu génnee ay moyens jënd ko pour que def ko lycée parce que suñu ndaw yi fi ñu toll nii soxla nañ lycée parce que xale yi dañuy jóge fii jàngi ba SEM jóge SEM après boo demee SEM rek lycée bi da ngay génn donc ñu bëri sax loolu mooy yàq seen jàng donc si suñu programme ñoo ngi siy béy suñu waar nouer ay relations nouer ay partenariats pour que lycée mun a am Dalifort donc le terrain pour mu am fi problème la waaye nag maire dëgg fu ñu ko xamee mooy ko bëri pexe te ñun ñoo ngi teg ay pexe yoo xamante ni incha allah bëgg nañ def lycée Dalifort su neexee yàlla bon côté social bi moom gis nañ ne ñu bëri am nañ si problème mais si formation femmes yi ak jeunes yi la ñuy gën a xuus surtout employabilité des jeunes ndaw yi dañu war a xëy am liggéey mais nit balaa nga war a liggéey wutal liggéey il faut nga former ko d'abord muy femmes yi muy jeunes yi donc loolu moo composé suñu communauté bi adultes yi la femmes yi ak jeunes yi donc ñoom ñëpp am na programme boo xam ne teg nañ ko pour que ñoom ñu xool na lañ leen di former incha allah si yeneen émission dinañ ko gën a yaatal waaye côté sport bi tamit nga xam ne sama domaine bu ma maîtriser la am na lu bëri la nga xamante ne ñoo ngi koy teg parce que centre football yi dañ leen war a appuyer jàppale leen parce que lii nga xam ne tey mooy chaque année war nañ mën a jël suñu doomu dëkk yu fi ne ñu jël leen defal leen ay formation yóbbu leen defal leen ay tests comme le maire en exemple ma koy cité di ko nuyu au passage muy Babacar Meng mais chaque année day jël ay meilleurs joueurs yi def ak ñoom ay benn noué partenaire ak benn commune bu nekk France wala Europe ñu toog waxtaan seen biir ñu invité leen booy mun a épanouir booy mun a dem wane seen talent te ñun am nañ ci benn programme bu yaatu ak suñu partenaires yu nekk Dalifort ñu xool chaque année nan la ñuy recenser les meilleurs joueurs surtout ma catégorie petite catégorie bi
pour jàppale leen permettre leen ñu mën a dem wane seen talent bitim réew waaye subventionné ASC yi appuyer ASC yi mais surtout association yi nga xam ne association de développement de quartier la il faut ñu yëkkatiwaat leen pousser leen à ce que ñu yóbbu leen si ay compétitions yi nga xam ne lu mel ne quartier occupé quartier yoo xamante ne exemple seetalal ku gën a rafetle quartier waaye suñu conseil de quartier yi tamit ñu appuyer leen jàppale leen ndax conseil de quartier boo ko tegee tamit te amuñu benn appui tamit financier day xaw a métti pour ñu dem donc formation des femmes yi tamit aussi ñoo ngi si parce que lii mel ni case foyer dañ koy jëlaat tegaat ko pour pousser femmes yi ñu former leen waaye aussi subventionner leen aussi financer leen ba pare mettre leen en compétition ba lépp li nga xam ne def nañ ko rek jàng nañ ko ba pare wala liggéey nañ ko ba pare rek dañ leen di permettre ñu mun ko génnee ba pare dimbali leen si foire yi di am ñu mun leen pousser mairie bi da leen di accompagner pousser leen à ce que lépp ñu réaliser rek dem présenter ko donc tamit si côté culture bi tamit am na lu bëri loo xam ne dañ koy wax parce que maa ngi koy wax keroog maa ngi koy tooñ ñoo ngi daje si benn rencontre ma ne que maire bu mënul ko organiser fête de la musique kooku war ñu ko fi tegaat donc ñun bu ñu ñëwee dañuy acteur culturel dañ leen appuyer bu baax a baax teg suñu benn programme boo xamante ne mooy li nga xam ne mooy benn charte culturelle parce que ñun acteur culturel yëpp il faut ñu toog ñu waxtaan ñu xool ban yoon la ñuy jël parce que da nga gis benn semaine ba nga xamante ne kii day def fii pëjëm kii def fii pëjëm ñoom ñaari ñu daje te bu ñu amee benn charte culturelle war nañ mën a teg ba nga xam ne chaque mois danañ xam kat ban groupe de rap mooy dóor wala benn groupe théâtre mooy def wala benn groupe de ballet théâtre troupe ballet théâtre yi wala danse yi ñoom ñooy def bu ko defee ñu xam mairie bi nan lay mën a ñëwee appuyer leen jàppale leen waaye case foyer itam am na ñaari salles yoo xam ne réservé nañ ko foofu pour artistes yi mën a def seen répétition normale waaye groupe rap yi tamit am na benn salle boo xam ne dañ koy salle d'enregistrement audio yi nga xam ne fa lañ leen ko defal au niveau de la case foyer pour que au lieu que ñuy génne dem def ay enregistrement di fay 50 000 40 000 ñun bu ñu leen ko defalee gratuit la ñu ko defalee 10 000 ngay fay wala 15 000 te loolu bu ñu defee enregistrement ba pare 15 000 yooyu di delluwaat seen 15 mairie bi du si jël 1 franc pour permettre leen le si fonctionnement bi ñu fay nekk ñu mun leen ko fay wala ñu mun leen ko gérer donc côté environnement tamit noonu la ñoo ngi si bu baax a baax parce que li nga xam ne mooy bassin BD2 bi nga xam ne SAR bi fa la jaar bassin boo ko xoolee ndox bi ay huile ak ay essence lu nekk dafay tuuru donc rafetlu wuñ ko ñun tam ñoo ngi ciy kaas ñoo ngi ciy wax bu baax a baax a baax dinañ si ñëw ak large programme waaye itam lii nga xam ne mooy suñu combat dëgg mooy boo maraîcher dañu war a xeex ba mu ñëwaat marché poisson dañu war a xeex ba mu ñëw Dalifort Seras bi mooy Sogas bi fu ñuy rendee dañu war a xeex ba mu ñëw Dalifort marché Joola dañu war a xeex ba mu ñëw Dalifort parce que suñu ressource la Dalifort moo ko moom mais ba léegi 1 franc mënuñu ko si jël 1 franc te maire bi fi ne dafa ne woon moom bu ñu demee élection man ak moom mooy élection remplacement du maire yi bu ma gagné dafa ne moom chance bu mu am mooy état la àndal donc comme da ñëw na lépp li nga xam ne Dalifort moo ko moom dañ ko koy jox mais malheureusement keroog bu ñuy def conseil municipal dernier conseil municipal bi dafa ñëw mu ne waa man de laaj naa kenn joxuma waaye dinaa jël avocat dinaa porter plainte gars yi mais ku ànd ak Macky Sall da lay porter plainte ñooñu dañu wax ne dëgg loolu Thierno Fall moo ko ñeme Thierno Fall ñeme na ñëw comme Idrissa Diallo mën a def jël avocat porter plainte jëm jëli lu ñu moom may ñu ko acte 3 baa ñëw ñu jox ñu ko tout équipement marché revient à la commune loolu dafa leer donc xeex nañ si wax nañ si lu ñu mën a def mais ñun bu ñu ñëwee tamit day nekkat suñu combat lii nga xam ne tam mooy terrain communal bi li nga xam ne Dalifort moom la moom ay nit nekk ci ne ñoom dañ si am ay terrain am si wàll ñun dañ koy xeex parce que Dalifort bi on a besoin ñu am suñu terrain communal synthétique ko parce que am na ay partenaires yoo nga xam ne pare ñoom pare nañ pour synthétique terrain bi donc ñun bu ñu ñëwee dañuy enclasser combat bi enclasser débat bi woo jeunesse bi ñu ànd ak ñoom ba récupérer suñu terrain def ko terrain synthétique comme terrain mobile terrain yaraax bi nu mel am suñu terrain synthétique au niveau communal bi nga xam ne ñun ndaw yi dañuy am fu ñuy épanouir donc am na ay jardin public yu ñu prévoir bëri na voirie bi tamit dañ koy yokk dañ koy éggri waaye surtout am na ay wifi zone yu ñu préparé ba tax na ndaw bu nekk di nga mën a am sa benn wifi bu nga xamante ne da ngay toog sa kër sax di mën a connecté wu gratuit donc am na 6 zones yu ñuy prévoir yoo xam ne dañ fa def ay wifi zone yoo xam ne commune baa ko jël en charge da ngay connecté wu te doo fay dara donc am na benn bibliothèque boo xam ne tam préparé nañ ko pour élèves yi au niveau de la commune ñu mel ni nekk université wala cycle secondaire bi si boo demee case foyer am na premier étage am na deuxième étage bi foofu la ñu prévoir dafa benn bibliothèque communale ànd ak sax tamit luy di fédération des associations de Dalifort mooy FEDAF bi waaye ànd aussi ak AMETC bi mooy amicale des élèves et étudiants de la commune de Dalifort donc am na leneen ak leneen ànd mun na ci wax mais comme te dañ ci xuus tuuti rek pour mun la permettre yow tamit nga mën a poser yeneen question campagne bi moom ñun sant yàlla Dalifort fi moom déjà ñun coalition lañ nekk coalition bi Dalifort am nañ 10 partis yi nga xam ne ñu ngi si Pastef bu Ousmane Sonko mu ngi si Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal mu ngi si Serigne Mansour Sy Djamil mu ngi si PUR bu Serigne Moustapha Sy
moo ngi si grand parti bu Malick Gakou moo ngi si AG jot na bu Moussa Diop moo ngi si PRP bu Déthié Fall moo ngi si Penco bu Moussa Tine moo ngi si ak FSD bi bu Cheikh Bamba Dièye donc ñun Dalifort fii ñun élection moom incha allah dinañ si dem si jàmm jeexal ko si jàmm ak salaam di si ñaan ndam te on est confiant ragaluñu dara ñun gëm nañ ne incha allah yàlla dinañu defal ndam ndax Dalifort bëgg nañu Dalifort bëgg nañ Thierno Fall Dalifort pare nañ fa pour teg Thierno Fall pour nga xam ne liggéey bi nga xam ne moo nekkoon liggéey Idrissa Diallo mu mun ko continuer waaye aussi am nañ encadrement bu baax ku xool suñu staff ku xool suñu encadrement dëgg la man ndaw la waaye lu nekk sama ginnaaw lu dëgër këj la donc ku wax Abdoulaye Diallo ku ne Boubi Ba ku ne Daouda Diallo ku ne Issa Gueye ku ne Ali Bibi ku ne tant d'autres ñoo xam ne mën nañ leen lim donc ay ponkal ñoom Ibrahima Gueye ñoom Sali Ndiaye ay ponkal ñoo xam ne ay ndaanaan yoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma appuyer di ma jàppale donc parce que mairie du benn nit rek affaire de commune la il faut nga am ay conseils yoo xam ne conseils yu baax lañ yoo xam ne dañ lay mën a jox ay conseils yu baax donc ñoo ngi ciy dem di woote jàmm rek jàmm lañ ciy demee woote wuñu xeex woote wuñu xulu ndax nit moom fooy dem boo ko ñemee bul woote xeex bul woote xulu ne fu ñu jëm ñun dañ ko ñeme ragaluñ ko donc moo tax jàmm rek lañ ciy woote yàlla yóbbu si jàmm salaam yàlla defal ñu ndam bu seddu guy si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam incha allah jàmm rek moo jërë ñaan amul solo xeex xuloo amul solo man de ñu ma àndal dama leen wax ñun ñëpp ñun Dalifort candidat yëpp benn lañ ñun ñëpp ay wuti nag mais nañ ko def si dal def ko si jàmm kilifa dëkk bi loolu la ñu woote magu dëkk bi loolu la ñu woote jigéenu dëkk bi loolu la ñu woote ndawu dëkk bi loolu la ñu woote ku mun sa morom nag nañu xaar Idrissa rek foofu la ñu xamee ku mun sa morom waaye du ay xeex wala du ay xulu wala ay gaaru wala dem si kër jàmbur di campagne di yàqu deru candidat ëllëg ci biir yeneen dajawaat si mbedd bi man fu ma dugg di campagne yëpp du ma tudd sax candidat parce que du intérêt du loolu lan la ñuy laaj suñu programme lan buñ la boo gañee Dalifort lan la lay jox man su ma demee si loolu laay wax jàppale leen ma fii laa ne ñii laa àndal lii laa bëggal Dalifort waaye du ma sax tudd candidat bay yàq deram donc man tam ñu ma àndal yëpp si loolu laa leen woo donc sama naataango yi tamit si loolu laa leen di woo ànd leen jàmm rek ma dóor leen dóori gaaw ñu avance ñu nekk ci leneen incha allah remercier population Dalifort ñoom laa am remercier sama famille remercier sama parti politique yu may àndal remercier bu baax a baax di ko nuyuwaale bu baax mooy jabaru maire bi Ndeye Darame di femme bu jàmbaar di profité tam di nuyu di ñaanal Idrissa Diallo yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana gërëm waa Dalifort di leen wax au soir du 23 janvier voter la liste de la coalition Yewwi Askan Wi pour que ñu am ndam pour que Dalifort fu mu yeggee ñu mun ko yëkkatiwaat yóbbu ko feneen ndax lii ñuy gis neexuñu nu mairie bi doxee neexuñu te Dalifort yii yëpp xam ngeen si dara donc am ngeen coalition ba nga xam ne tey moo war a ñëw yeewi leen donc voté leen coalition Yewwi Askan Wi mu yeewi askanu Dalifort te incha allah gëm nañ ko te am nañ yaakaar te yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla ñu yàlla defal ndam gërëm naa leen sant waa SENactu bu baax a baax sant sama jigéen sama doomu baay Coro di sant tam sama beneen doomu baay bi nekk si caméra bi di leen ñaanal yàlla tamit da ngeen am télé bu mag a mag a mag a mag incha allah te maa ngi leen di xaar si campagne bi ñu àndandoo liggéeyandoo ba ñu émission bii di ñëw bu ñu koy defaat mu fekk ma biir mairie bañ defandoo ko foofu incha allah allez merci beaucoup